xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. L'ancien directeur général de l'Office national de l'assainissement du Sénégal ONAS, le directeur Cheikh Dieng moom mii de daan nañ koy relaxé daal koy setal par le tribunal correctionnel de Dakar ci li nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak société yii di Delta ak Vicas. ci ab interview boo xam ne daan na koy nangul l'observateur ce jeudi 11 juin l'ancien DG daan nay confié que nag daal décision boobee ab victoire la boo xam nag daal ci boppam daan na koy jox et parler et le droit à triompher mu ni nag daal aujourd'hui li nga xam ne moo di calomnie yooyu nag daal moom mi kon daan na ci am ndam mu ni honneur am daan nañ koy setal juge bi ci boobu daan nay rétablir li nga xam ne moo di fay loolu yi daal déclaré daal di xam ne nag daal arrêté yi mu doon def ci dysfonctionnement des marchés publics était rigoureusement fondé maanaam kon yi mu doon wax ci marché public yu ni mel mu ni loolu nag daal am na fu mu ko tegoon bu baax a baax loolu laa di xam ne le docteur Dieng ci boppam nag daal daan lay profité ci entretien boobee ki revenir nag ci circonstances yi nga xam ni mooy circonstance de son éviction muy dénoncé nag daal ab immixtion inacceptable de son ancien ministre de tutelle le docteur Cheikh Tidiane Dièye dans la session de l'office muy accusé nag daal ce dernier d'avoir exercé des pressions directes pour imposer la rétribution des marchés à Delta et Vicas sous forme d'entente directe maanaam kon nee na moom mii nag daal dafa doon teg ay pression ngir nag mu daal jox ay marché Delta ak société bi nga xam ni moo di Vicas moom Cheikh Dieng bi mu kon ne kon di dénoncer lu mel bu baax a baax mu dem sax nag daal ba ne doon nañu ko exiger sax ay signature du contrat que le DG a catégoriquement refusé par respect des procédures ba tey moom monsieur Dieng ci boppam nag daal daan na jàpp ne insolence boobee dem na sax ba publication des communiqués officiels sous le sceau de l'État visant à soutenir des intérêts privés contre la direction de l'ONAS mu nekk nag ab manœuvre boo xam ne jàpp na ne loolu yi ab projet par procuration la destiné à tout prix le museler. Concernant l'avenir des secteurs de l'assainissement et son propre engagement politique, ancien maire de Djiddah Thiaroye Kao bii nag daal daan nay plaider pour ab rupture totale avec le pilotage à vue et la politique des marchés coquine ba da ci loolu yi nag daal prônant une gouvernance transparente et une autonomie technique accrue muy assurer nag daal ses convictions demeurent intactes. Mon combat n'a jamais été dirigé contre une personne mais contre un système de gestion que je refuse de cautionner loolu daal di jeexalee moom mi nga xam ne moo di docteur Cheikh Dieng di ñaan ngeen abonné activer la cloche de notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.